أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيجي تامبالي سونو تفسير في سورة الفاتحة. سورة الفاتحة نك موي ساوي جيك في القرآن الكريم nga xamni sama borom yàlla min ko tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين bismillahi mooy maa ngi tàmbale ci bépp tur woo xam ni yàlla moo ko moom ndaxte baatu ism mufrad mudaaf la ba tax ne dafay làmme mboolem asmaullahi alxusna. maa ngi tàmbale samay wax ak samay jëf ci tudd tur yàlla mu sell mi. allahi yàlla mooy ki nga xam ni moom la ñuy jaamu te mu yeyoo ñu jaamu ko wéetal ko ca jaamu gañ koy jaamu. li tax mu yeyoo ko mooy dafa melowoo bépp melokaanu yàlla te melokaanu yàlla mooy melokaanu mat yoo xam ni dara ci manqué raxu ci. arrahmani rrahimi arrahmani rrahimi ñaari tur la yoo xam ni dafay tegtale ni yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala moom yërmande gu yaatu gu màgg gi nga xam ni moo làmbe ñëpp, yërmande goo xam ni moo làmbe képp kuy dund, waaye yërmande goo xamante ni bi yàlla nga ko jagleel ñi ko ragal te di topp ay yonentam salawaatu rabbi wa salaamu alayhim ajmain. ñooñu nag am nañu yërmande goo xam ne yërmande ju ñu boyal la, ku dul ñoom yërmande jooju astuut nga ca am. bokk na ci qawaid yi nga xam ni salaful umma muy mag ña ak ñi ngànkoon diine ji juboo nañ ci, mooy ñu gëm tur yàlla yi ak ay melokaanam, gëm itam attay melokaan yooyu. masalan ñu gëm ni yàlla rahmaan la rahim la. mboolem xéewal yépp yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñun doomu aadama ak xéewal ba nu mu mën di tëdde jeexital la ci jeexital yi yërmandeem ci ñun. niñ ko gëme ci rahmaan ak rahim noonu lañ ko war a gëme ci mboolem tur yàlla yépp. masalan bu ñu nee alalimu ñu gëm ni boroom xam-xam la te ku am xam-xam la. lépp lu ne sama boroom yàlla xam na ko. bu ñu nee qadirun ñu gëm ni mooy aji mën lépp, mooy ki am kattan te ki moom kattan nga xam ni mën na lépp. kon arrahmani rahim noonu lañ koy firé muy ñaari tur yoo xam ni dafay tegtali yërmande yàlla ju mu boyalal ñépp, waaye nag am ci wàll goo xam ni da koo jagleel ñi ko ragal te bàyyi xel yonent yi tey topp seeni ndigal. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi alhamdu mbooleem xaaju cant yi lillahi ñeel na yàlla. suñu baaxee alhamdulillah mooy kañ gu ñuy kañ yàlla di ko bàkk ci melokaani mat, di ko bàkk itam ci jëfam yi nga xam ni mooy wëndeelu ci jaamam ñi te nekk baynal fadli wal adli, nga xam ni am na ci yoo xam ni ci ngëneelam la aju, am ci yoo xamante ni ci maanduteem la aju. waaye mbokk yi mboolem xaaji cant yépp yàlla mooy ki ko yeeyoo. rabbil alamin buuru mindeefi. baatu rabb ci arab fii buñ koy firi ci aqu yàlla suñu borom huwa al murabbi jamii al alamin, moom mooy ki nga xam ni moo sàkk mbooleem mbindeef yi. bu ñu nee al alamin nag képp ku dul yàlla dugg nga ci biir, ndax ñépp yàllaa leen bind ci kattanam ak mën-mënam.
moo leen waajal itam jumtukaay yi ñuy nekk ci kaw suuf xéewal leen mboolem xéewal yu màgg yuy tax ñu mën a jaamu yàlla xéewal yoo xam ni su ko kenn ci ñoom ñàkkoon ci dundam dootul mën a desati ci kaw suuf kon lépp loo xam ni mi ngi ci jaam ñi te alaalamin ci xéewal ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko sàkk gum leen sàkk itam ci la bàyyi ko sama borom yàlla nag sàkk gi mu sàkk jaam ñi am na ñaari xeej amma wa xaasa al amma mooy bi lambe ta matale mooy bind gi mu bind jaamam ñëpp wërsëgal leen jubal leen ci loo xamante ni bii mën nañ caa dem te seeni maslaxa nekk ci nga xam ni danañ mën a des ci àdduna si mën a dund an naw thani mooy at tarbiya al xaasa mooy yar gi mu yar jaamam ñi mu soppal boppam jegeel leen boppam jox leen xéewalu ngëm yàlla defal leen tawfiq di leen ko mottalil lépp luy gàllankoo seen diggante ak seen borom yàlla mu dindil leen ko ba ñu tala jaamu seen borom subhanahu wa taala te dëgg-dëgg xaaj boobu nag mooy sàkk gu leen yàlla sàkk boole ci tawfiq jëme ci lépp lu baax ñoŋal leen walis lépp lu bon loolu moo tax ñu indi kalimatu rabb ambiya itam buñ daan ñaan ñuy jëfandikoo kalimatu rabb loolu mooy sirru kalimatu rabb ndaxte mboolem càkkutéef yoo xamante ni bii ku yàlla sàkk soxla nga ko dafay dugg taxta rububiyatillahi subhanahu wa taala moo tax yàlla ne rabbil alamin buuru mindeefi ndaxte moom moo wéetoo bind leen moo wéetoo yor seeni xéewal moo wéetoo ci màggam ak mataayam di leen xéewal di leen wërsëgal ci wéetaayam tamit ci la ko jaam ñëpp di soxlaale ci mboolem façon soxla boo xalaat rek jaam bi dina ko xalaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko soxla arrahman arrahim dellu siwaat na muy ñaari tur yoo xam ni dañuy tegtale ci ne suñu borom yàlla subhanahu wa taala moom yërmande gu yaatu gu màgg gi nga xam ni làmbe na ñëpp matale it képp kuy dund waaye ñi nga xam ni dañ koo ragal te topp yonent yi ak ambiya yi mu beral leen ca aslëf loo xamante ni bii rahma mutlaqa la ku dul ñoom nag di almuttaquuna dalee na jox aslëf denc la ca des amma ñi nga xam ne almuttaquun daf leen a joxal al rahma al mutlaqa maliki yawmi ddin baatu malik mooy ki nga xam ni dafa melowoo melokaanu moomeel melokaani moomeel nag bokk na ci moom kese moo sañ a digle moom kese itam moo sañ a tere moom kese mooy bindu tuyaaba moom kese mooy bind bàkkaar moom kese mooy mbugale mooy soppax ndiku tamit ci limu moom ci mboolem xeetu soppax ndiku yi bu ko idaafaat ci yawmu diin nag mooy yawmul qiyaamati mooy maliki yawmi diin aji moom ji bis penc ba nga xam ni bis penc ba mooy bis bi nga xam ni yudaanu naasu fihi bi amalihim xayriha wa sharriha bis boobu mooy bis penc bi nga xam ni ci lees di fay nit ñi lépp luñ mos a def ci lu bon mbaa lu baax bis boobu ci lay feeñeel jaamu yàlla yi feeñ gu mat sëkk moomeelug yàlla gi maandu teem xereñam waaye dogu goo xamante ni bii dog na ci jaam ñi ñu mënal kenn dara ku dul ni yàlla moo ci dugg ba nga xam ni bis boobu ñiñ daan woowe buur ci àdduna ak ñañu yilifoon ñoom ak jaam ñi ak goñ ñi ñëpp dañuy nekk taxta mulkihi ci ron moomeelam ak kàttanam ñoom ñëpp itam mud'inuuna li azamatihi ñi ngi toog di déglu di xerewlu màggaayam xaadi'uuna li izzatihi
da ngay toroxlu ñeel màggaay yàlla subhanahu wa taala muntadiruna li mujazatihi nit ñëpp toog di xaar mu fay leen rajuuna thawaabahu ñi ngi toog di yaakaar tuyaabaam xaa'ifuuna min iqaabihi ñi ngi ragal mbugalam fa lidalika xassahu bi dikr looloo tax mu wax maliki yawmi diin waaye bu dul woon loolu mu bëgg a feeñal ci ni bis penc ba moom kese moo ko moom kon day jëfandikoo beneen baat waaye baat bi da koo jëfandikoo pour bàyyiloo ñu xel bis penc ba waaye bu du woon loolu itam bis yëpp yàlla mooy ki ko moom subhanahu wa taala iyaaka yow képp yow dong naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka yow dong nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal mooy na xussuka waxdaka bil ibadati wal isti'aanati ñi ngi lay jagleel jaamu guñ la war a jaamu ñi ngi lay jagleel sàkku guñ la war a sàkku ci yow ndimbal daf koo xasr maam da koo saytu yamale ko ci yàlla képp mel ni daf ni na'buduka wala na'budu gayraka wa nasta'iinu bika wala nasta'iinu bi gayrika ci yow képp la ñuy jaamu yow képp la ñuy sàkku ndimbal duñu jaamu keneen duñu sàkku ndimbal ci keneen jiital gu mu jiital al ibada tamit ala al isti'aana jiital gu mu jiital iyyaka na'budu ci iyyaka nasta'iinu dafa jiital aam ala al xaas ibada nag buñ ko waxee baatu ibada aw tur la wu dajale lépp loo xam ni yàlla bëgg na ko te mu koy gërëmloo ci ay jëf ak i wax moo xam yu feeñ la moo xam yu nëbb baatu ibada tur la wuy dajale lépp lu yàlla bëgg te di ko gërëm ci ay jëf ak i wax yu feeñ ak yu nëbb baatu isti'aana nag mooy wékkilu ak wéeru gu ñuy wéeru ci yàlla ci xëcc gu ñuy xëcc njariñ yi ak dàq gu ñuy dàq lor yi waaye mu ànd ak kóolute gu ñu am ci moom ci ni dinañu defal loolu taxaw gu ñuy taxaw ci jaamu yàlla taxaw ci sàkku ndimbal ci moom mooy yoon bi gën a gaaw li saadati al abadiya texe gu sax dàkk suñ ko bëggee dañuy boole ñaar yooyu mooy tamit yoon wi gën a gaaw pour ñu mën a mucc ci mboolem bon yi mbokk jullit yi amul benn yoon bu nit mën a jaar pour mucc wala mu sauver wala mu texe àdduna ak àllaaxira lu dul mu boole al ibadatu wal isti'aanatu jaamu yàlla tey sàkko ndimbal ci moom ibada nag bala muy nekk ibada dafay fekk ñu jële ko ci yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp luñ cey def itam ñu jublu ci ngërëm yàlla suñ borom su jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi suñu xas du ca nekk ngir yàlla bu boobaa lay doog a nekk ibada isti'aana tudd na ko baada al ibada te fekk ni duggoon na ca biir ndaxte jaam bi dafa soxla ci mbooleem jaamu yi muy jaamu yàlla daf caa soxla ndimbalu yàlla ndax bu la yàlla dimbaliwul doo ko mën a jaamu loolu moo tax mu wax na'budu nasta'iinu pour nga taxaw ci li la yàlla digal yépp moytu lépp lum la tere faw nga am awnu min allah soo ko amul doo mën a def ibaada xaalisa mu ni ihdina siraata almustaqim ihdina yàlla nag ñu jubal as-siraata almustaqim yoon wu jub xocc wa mooy yàlla nag ñu tegtal yàlla nag ñu gindi yàlla nag ñu defal tawfiq cun ñu dox siraata almustaqim te mooy yoon wi leer nañ nga xam ni moo jëm ca yàlla moo jëm ca aljannaam mooy yoonu xam yàlla xam dëgg te di ko jëfe alhidayatu ila siraat almustaqim nag te mooy njub ci diine yàlla ji buñ ko bëggee dégg dëgg mooy luzumu diini lislaam ñu taqoo diine lislaam wa tarku ma siwaahu min al adyaan bàyyi lépp lu dul lislaam ci ay diine
bu ñu ne alhidayat fi siraat dañ cee jublu mbooleem tafasilu diin ilman wa amalan, bépp fërëm fànce bu aju ci diine nga xam ko te jëfe ko. moo tax ñaan gi di ihdina siraat al mustaqim bokk na ci ñaan yi gën a lambe te ëpp njariñ ci jaam bi mu war di ko ñaan fu mu toll. moo tax rakka bu nekk sa julli nga war koo jàng teewlu ko te ñaan ci yàlla ak njub. yoon wu jub woowu nag soo bëggee xam mooy wan yoon, yàlla jàngal na la ko mu ni siraata alladina an'amta alayhim, yoon ñi nga xam ni xéewale nga leen, defal nga leen ay xéewal ci yonent yi ak gaañu baax ñi ak shuhadaa yi ak saalihiin. yoon wa nga leen jaarale woon ñu jaar ca, yàlla nag ñu ci jaarale ñun yàlla. gayru siraati almaghdubi alayhim, déet yoonu gaa ñi nga xam da nga leen a mere. ñooñu mooy ñan? mooy ñi nga xam ni xam nañ dëgg bàyyi ko fa, ni ki yahuud yi ak ñi demee ni moom. wa gayru siraati daalliina, déet yoonu ñu dëng ñi. mooy ñan? mooy ñi nga xam bàyyi nañu dëgg ci kaw réer ak cànkute comme nasaraan ak ñi demee ni ñoom. kon saar yi li muy gàtt-gàtt lambe na loo xam ni wenn saar lambew ko ci saaru alquraan yi, ndaxte lambe na mboolem xeeti tawxiid yi ñett yi, te mooy tawxiidu rububiya, wéetal moomeelug yàlla gi, yaa ngi koy jëlee ci rabbil alamin. tawxiidul ilahiyati, muy wéetal yàlla gi yàlla gi, te mooy nga wéetal ko ci jaamu ko bañ ko booleeg dara, yaa ngi koy jëlee ci baatu allah. ak iyyaka na'budu, nga dégge ci tawxiidul asmaai wa sifaat, muy wéetal tur yàlla yi ak ay melokaanam, nga saxalal ko yàlla, xam ni melokaan yi mu yeyoo moom képp moo ko yelloo te moo ko saxalal boppam. yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw feddali ko te yàqu ca dara, niróolew koog dara. loolu yaa ngi koy dégg ci baatu alhamdu comme ni mu jiitoo. waaye saa wi saxal na ba tey saxuk ak konent ci wax gu mu wax ni ihdina siraat al mustaqim, ndaxte siraat al mustaqim muy yoon wu jub wa xocc, ab jullit mënu koo xam te yàlla yónniwul woon ab yonent pour mu indil ko yoon wi muy jaar pour jub. waaye saa wi saxalal nañu ba tey ni yàlla yawmal qiyaamati dina fay kenn ku nekk lam daan jëf. loolu mi ngi ci feeñ ci maaliki yawmi diin, yow mi moom bis penc ba. feeñal na tamit ni fay gi day nekk ci maandu teg yàlla subhaanahu wa taala, ndaxte baatu diin maanaam mooy fay ci maandute. waaye saa wi feeñal na ba tey te saxal na saxuk dogal. saxal na itam ni ab jaam li ko yàlla dogalal rek la mën a def, te loolu wuute na ca qadariye yi ak jabariye yi. aha kay sax dem na ba tontuwaale ahlul bidaa wa dalaal ci wax gu mu wax ni ihdina siraat al mustaqim, ndaxte xam goy xam dëgg te di ko doxal dana la jàngal ni képp ku indi lu wuuteeg sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wuuteeg loolu te kon moom dafa dëng wàcc aw yoon. saa wi làmbe na ba tey ixlaasu diini lillahi taala, sellal gu ñu war a sellal diine yi ñeel yàlla képp ci jaamu ko ak sàkku ndimbal ci moom, te loolu mi ngi feeñ ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. yow képp la ñuy jaamu, yow képp la ñuy sàkku ndimbal. kon saa wi yooyu lañ ci mën a tënkee. walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.